ba mu mët rek jàmm moom ku ko bëgg danga koy dox waaye mënoo ne rek dañuy wax jàmm ci kaw ba pare ci suuf ngay def sa yëfu seytaane ba pare nit ñi di la ci bàyyi loolu amul kenn ku koy nangu xale yu ndaw yi sax dootuñu ko nangu soxna Aïda Dème mi nga xam ne moo ma jur ci boppam moo tax ba mu taxawee ba ne ma le linge sale se lave en famille ren gii la ma ko wax ca weer yi ñu génn bi at wi doore ba teg tuuti ci 2019 bi ma ne ko waaw loolu dangeen ko waroon xalaat bu njëkk ndaxit toroxal ma bi xayril xaqi loo xam ne tegoo leen ko ci dëgg yàq sama der lu ne nga teg ko sama der ba nit ñi fu ne soxna Aïda Dème dafa daan téléphoné ku ko seet si ca kër ga te kër ga da daan bare ñu fay ñëw ci Fann Résidence 4 rue Aimé Césaire ndax boobu Serigne Cheikh mi ngi ci àdduna waaw lu bon lu ne boobu waxaguñu ne Serigne Cheikh xalifa la sax waaye ku ñëw ca kër ga mu wax la safaan ci man xanaa xamoo ne même bi may dox jàmm Tiwaawan nag yooyu ñu bare li tax ñu gën ma ñeme ak yenn politiciens yi nga xam ne ci moo xam ca nguuru Abdoulaye Wade ak nguuru Macky Sall soxna Aïda Dème daf ci jouer lu bari parce que lu bon li mu doon wax ci man ak yu mel noonu yow xam nga ne sénégalais dafa gàtt xel ci jamono yi ci ñi ma ko war a wax moom danga koy tane sax mu bëgg a beew ba bëgg la yàpp waxatuma laat koo xamante ne foog na ne moo la tane te amaana sax tanewu la waaw tanante du weccit wala rek nga dégg sénégalais yow dangay toog ci grand place sax dégg muy wax ci nit loo xam ne te mu wóor ko ne amu ci benn firnde xamu ko sax waaw waxatuma laat buñ demee sa yaay bi la jur di la wax yenn yu bon yi xanaa xamoo ne même sama mbokku Tiwaawan yi li tax ñu gën ma ñeme ba yenn yi ñu doon ma ko ñeme di def soxna Aïda Dème def ci jouer lu bari te loolu yëpp gàtt xel la waxuma sama mbokku Tiwaawan yëpp la man ku ma jotewulal dara jotewuma ak dara waaye am na ci ay bases ak yenn vacherie yu ñenn ñi daan def ba ci ñenn ñi sant seeg seen bëkk néeg yi yooyu yu bon yi leen soxna Aïda Dème daan wax ci man moo tax ñu ñeme ma te loolu jikko bu yàgg suñu kër la waxoon naa leen ko fi ne woon naa leen ne Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin mës na ma wax ci néegam ne ma sa maam Serigne Babacar Sy ne woon na ma ne sa mamaat Seydi Hadj Malick Sy nee na kañaan dafa dox ba ci kër diine mu dee fa ma ne ko ci suñu kër la yéese parce que yu bare yu seytaan day seet kër gu ñu ne yàlla lañ fay wax mu dugg fa pour jéem ko yàq seytaane mën na doon nit mën na doon jinne jikko la rek soxna Aïda Dème ñoom ñi ngi nii ñoom ñoo boo bëggee le linge sale se lave en famille ci waxinu tubaab mooy maanaam say póot bu tilim danga koy fóot ci sutura sa biir kër waaye boo demee ba ca marché ba nag taaj say póot say lingerie lu nekk ci nga koy fóot ci kanamu nit ñi ko kañ yow yaa weer sa bopp ku dee ca marché ba yaa tàgge sa bopp kooku kañ soxlawul ñu koy waxati ci rajo bi kon soxna Aïda Dème moo ko door te moom mooy mag moo ko waroon moytu ñoom ñi ngi nii di wax naan Serigne Moustapha gëj na dis baayam doomam di ko wax kooku ñu naan Abdou Sy xaw ma ki may bañ ñu jaawale kook man ndax Abdou Sy ak Abdou Aziz Sy bokkul kooku Abdourahmane la tudd ñu naan ko Abdou Sy wala Abou Sarr bëgguma ñu jaawale ko nee naa leen daanuma ko tudd waaye moo ma attaqué moom nag gënuma nekk góor gënuma ëpp fullaak fayda waaw moom kañ fi mu nekk nii dañ may jàmm rek donte yàlla sax mooy defal nit jàmm waaye nag tànk ñi ngi may attaqué moom bu ma doon demit ñoom du leen jik nit dong lañu passé wuñu nit ndax mi ngi nii di attaqué Serigne Moustapha te Serigne Moustapha mag ko ëpp ko cër ci réew mi mbaax nag moom yàlla xam ca ku mu nekk waaye ñoom di suma lu baax ci ñoom maanaam ñooñu ma Abdou Sy moomu ak ñooñu ma bokkal ndey ak baay di nga xam ne dañ may xeex soxna Aïda Dème a ngi nii lu tax ñoom waxuñu soxna Aïda Dème ñoom ñi ngi naan Serigne Moustapha gëj na di sa papam Serigne Moustapha defaluma ko dara ragaluma wutuma dara ci moom waaye nag yàlla tax may wax jotewuma ak moom dara xanaa mu def sama gannaaw bés bu taxawee wax ma ko bu boobaa rek ñu régler ko ndax yóbbante galgal ubul làmb man ragaluma benn mbindeef
waaye nag jotewuma ak moom dara wax dëgg si yàlla jàmm lañu sequ ma nga ca programme moom maa ngi sama programme. waaye lu tax moom Abou Sarr Abdou si boobu waxul yaayam toogoon na ba Serigne Cheikh Ahmed Tidiane si Al Maktoum mi nga xam ne moom mooy kilifaam di sunu baay dootu ko woon recevoir barke alquran billahi lazi la ilaha illa hu soxna Ayda Dem ci boppam nga xam ne ba muy sëy ak sunu baay boobu ñun juddooguñu mais respecté wuñu man lu ma mës a wax ci Serigne Cheikh wala Serigne Abdou ci dëgg laa ko teg moo tax mësuñu ma ne bul ñëw sama kër mais soxna Ayda Dem respecté wu ma man mi doomam respecté wul woon sax suñu baay Serigne Cheikh billahi lazi la ilaha illa hu dafa dem ba Serigne Cheikh Ahmed Tidiane si Al Maktoum nangootu ko woon recevoir mu bind Serigne Cheikh lettre Serigne Cheikh donte deful école française moo gën a dégg français sax ñu bare ñu dugg école loolu ñu bare xam nañ ko Sénégal Serigne Cheikh woolu ko tontu ko sax Serigne Cheikh daf ko bindal lettre en français ndax soxna Ayda Dem déggul arab yëguma ko bokk ci français la ko Serigne Cheikh tontu jox ko lettre bi ma dem kër ga Fann Résidence 4 rue Aimé Césaire soxna Ayda Dem wooma ci garage bi mooy foofu waroon nekk garage oto te mu def ko espèce u salon bu pënd man xawma nooy dëkkee Fann Résidence di amee salon bu pëndee noonu mu jox ma lettre bi ma lire ko billahi wallahi taalahi Serigne Cheikh dal ci kawam ba ne ko tu n'es pas le nombril du monde loolu ci tubaab mooy yow doo jumbaxu àdduna bi bul foog ne yaa ëpp solo ci àdduna bi te li ma lay wax bu ma fàttalikoo ci nguuru Ablaye Wade la donc boobu soxna Ayda Dem am na ay sët man maa jubal te soxna Ayda Dem mi ngi ci bâtiment bu mag bi Serigne Cheikh a ngi ci bâtiment bi ci gannaaw fi ñu naan kër Ibra Ndiaye ñaari bâtiment yi jandoo pour wan la ne soxna Ayda Dem yi mu daan def c'est extrêmement grave barke alquran al karim man ma dem ba ci néegu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane si Al Maktoum avant loolu sax dama ñëkk a ñëw fekk ko mu xaw a jàpp ma bëgg yëf yi gaaw ma bind benn note bàyyil ko Ibra Ndiaye ba mu ko joxe xam naa mu liir ko gannaaw gi ma dellu fa toog ñu waxtaan ca néegam man maa wax ma ne ko recevoir la sama yaay ak yooyu defa ba mu commencé defaraat ko billahi wallahi taalahi maa ko dox lu tax ñoom Abdou si boobu doon tontu Serigne Moussa yooyu nettali wuñu ko lu tax soxna Ayda Dem ñooñu di ko may weccit parce que Macky Sall ngi leen di jox ay marché di leen jàppale mu teg leen kaw asamaan lu tax ba mu amee problème ak Serigne Cheikh ñoom réglé luñu ko lu tax ñeneen ak ñeneen réglé lu passé wuñu nit ndax mi ngi nii di attaqué Serigne Moustapha te Serigne Moustapha mag ko ëpp ko cër ci réew mi mbaax nag moom yàlla xam ca ku mu nekk waaye ñoom di suma lu baax ci ñoom maanaam ñooñu ma Abdou si moomu ak ñooñu ma bokkal ndey ak baay di nga xam ne dañ may xeex soxna Ayda Dem a ngi nii lu tax ñoom waxuñu soxna Ayda Dem ñoom ñu ngi naan Serigne Moustapha gëj na di sa papam Serigne Moustapha defaluma ko dara ragaluma wutuma dara ci moom waaye nag yàlla tax may wax jotewuma ak moom dara xanaa mu def sama gannaaw bés bu taxawee wax ma ko bu boobaa rek ñu réglé ko ndax yóbbante galgal ubul làmb man ragaluma benn mbindeef waaye nag jotewuma ak moom dara wax dëgg si yàlla jàmm lañu sequ ma nga ca programme moom maa ngi sama programme. waaye lu tax moom Abou Sarr Abdou si boobu waxul yaayam toogoon na ba Serigne Cheikh Ahmed Tidiane si Al Maktoum mi nga xam ne moom mooy kilifaam di sunu baay dootu ko woon recevoir barke alquran billahi lazi la ilaha illa hu soxna Ayda Dem ci boppam nga xam ne ba muy sëy ak sunu baay boobu ñun juddooguñu mais respecté wuñu man lu ma mës a wax ci Serigne Cheikh wala Serigne Abdou ci dëgg laa ko teg moo tax mësuñu ma ne bul ñëw sama kër mais soxna Ayda Dem respecté wu ma man mi doomam respecté wul woon sax suñu baay Serigne Cheikh billahi lazi la ilaha illa hu dafa dem ba Serigne Cheikh Ahmed Tidiane si Al Maktoum nangootu ko woon recevoir mu bind Serigne Cheikh lettre Serigne Cheikh donte deful école française moo gën a dégg français sax ñu bare ñu dugg école loolu ñu bare xam nañ ko Sénégal Serigne Cheikh woolu ko tontu ko sax Serigne Cheikh daf ko bindal lettre en français ndax soxna Ayda Dem déggul arab yëguma ko bokk ci français la ko Serigne Cheikh tontu jox ko lettre bi ma dem kër ga Fann Résidence 4 rue Aimé Césaire soxna Ayda Dem wooma
ci garage bi mooy foofu waroon nekk garage oto te mu def ko espèce salon bu pënd man xawma nooy dëkkee Fann Résidence di amee salon bu pëndee noonu mu jox ma lettre bi ma lire ko billahi wallahi taalahi Serigne Cheikh dal ci kawam ba ne ko tu n'es pas le nombril du monde loolu ci tubaab mooy yow doo jumbaxu àdduna bi bul foog ne yaa ëpp solo ci àdduna bi te li ma lay wax bu ma fàttalikoo ci nguuru Ablaye Wade la donc boobu Soxna Aïda Dème am na ay sët man maa jubal te Soxna Aïda Dème mi ngi ci bâtiment bu mag bi Serigne Cheikh a ngi ci bâtiment bi ci gannaaw fi ñu naan kër Ibra Ndiaye ñaari bâtiment yi jandoo pour wan la ne Soxna Aïda Dème yi mu daan def c'est extrêmement grave barke alquran al karim man ma dem ba ci néegu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum avant loolu sax dama ñëkk a ñëw fekk ko mu xaw a jàpp ma bëgg yëf yi gaaw ma bind benn note bàyyil ko Ibra Ndiaye ba mu ko joxe xam naa mu liir ko gannaaw gi ma dellu fa toog ñu waxtaan ca néegam man maa wax ma ne ko recevoir la sama yaay ak yooyu defa ba mu commencé defaraat ko billahi wallahi taalahi maa ko dox lu tax ñoom Abdou Sy boobu doon tontu Serigne Moussa yooyu nettali wuñu ko lu tax Soxna Aïda Dème ñooñu di ko may weccit parce que Macky Sall ngi leen di jox ay marché di leen jàppale mu teg leen kaw asamaan lu tax ba mu amee problème ak Serigne Cheikh ñoom réglé luñu ko lu tax ñeneen ak ñeneen réglé